Rewmi 24 TV. Maître El Hadj Diouf ñu bari ràññee ko ci réewum Sénégal moom mi di Maître El Hadj Diouf nekkoon fi avocat ñu bari ràññee ko nekkoon fi député assemblée nationale moo ko Ousmane Sonko nag seen diggante ku nekk xam na ne kii di Maître El Hadj Diouf mosul bàyyi benn yoon Ousmane Sonko mu ne ci jàmm durant ay at ca émission ba nga xamee ne njëkk nañ koo bokk moom ak Maître El Hadj Diouf boobee la émission sax ci fàttali kii di Ousmane Sonko dafa mujjee rek lem ay papillon dem bàyyi ko fa rek daal di wax na rek kuy débat na nga débattre rek sa nawle waaye kii jàppee moo ko nawle dem ci kii ci plateau bi bàyyi fa Maître El Hadj Diouf mu mel ne nag boobu la Maître El Hadj Diouf déclenché nag nekk ci tànki Ousmane Sonko di ko gor suba ak ngoon guddeeg bëccëg dem na sax ba bu Ousmane Sonko amee problème rek moom day volonté wu rek daal di nag xool ka nga xamante ne rek moom moo jabar la Ousmane Sonko mu daal di nag jël kooku rek ne da koy nekkal avocat ràññee nañ ko ci diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne rek moom mooy kii di Ousmane Sonko moom mii di maître daal di lay wane ak faseelam jàppale Mame Mbaye Niang waaye diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko mu mel ne kii nga xamante ne rek moom mooy Adji Sarr woowul benn yoon Maître El Hadj Diouf waaye maître nag moom moo dem engagé wu rek daal di ne mooy nekk avocat am lépp rek ngir gortaaki Ousmane Sonko. moom maître yamul ci loolu rek daal di yëkkati ay kàddu di ko daggal ay saaga di yëkkati ay tuuma yu ñaaw a ñaaw di ko teg ci ndoddum Ousmane Sonko mu mel ne nag moom maître moom depuis ba nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dinañ nekk nag premier ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk nag li nga xamante ne moom mooy président kenn gisu ko kenn déggu ko deful benn réaction ñu bari di wax na sax maître lan moo ko dal mbaadu dafa feebar mbaadu xol bi moo mujjee rek yàqu wala dafa génn réew mi boobaak léegi daal moom mi di maître Diouf kenn gis ko kenn dégg ko toogatul ci plateau yi di débattre waaye wootewul ci plateau yi téléphone am ñuy wax na nag Maître El Hadj Diouf lii rek daf ko bett ndax mosul yaakaar ni rek kii di Diomaye Faye dina gagné élection yi au premier tour mu mel ni moom maître loolu doon wax ci plateau yi di wax ni Diomaye du am sax 5% bu ko amee dana ko bett 17% bu ko amee dana ko bett moom maître loolu yàggoon di toog di wax mu mel na nag ginnaaw ba ñu ne libéré nañ Ousmane Sonko ca prison ba libéré nañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye ña ngay battre campagne mu mel na nag boobu nag la ñu rek gis ak maître muy commencé changer discours waaye mu mel na rek kon bi élection yi jàlle bañ ne jësi Bassirou Diomaye Faye gagné na premier tour boobu la ñu gis gëj a gis Maître El Hadj Diouf mi nga xamante ne nag yàgg na xeex ak Ousmane Sonko di jëf ju ñaaw di wax ju ñaaw di ko teg ci ndoddam mu mel na tey Ousmane Sonko am na ndam bu rëy ci kaw Maître El Hadj Diouf kon ñuy wax ne dëgg rek mooy dëgg la ci ginnaaw dëgg yëpp ay caaxaan la moom mii di Maître El Hadj Diouf kenn déggatu ko kenn gisatu ko ci réewum Sénégal